jiital ci nuyoo bi chef de quartier bi di ci teg imam bi di ci teg kilifa yi nga xamante ne ñooy notable yi ci quartier bi yëpp di nuyu suñu responsable yi fi nekk yëpp nag ñi ci góor ak jigéen mag ñi ak ndaw ñi di jiital ci nuyoo boobu son excellence madame Fatou Diouf madame Sané chargée de mission à la présidence di ko nuyu bu baax ak mbooleem ñi koy jàppale ñëpp ci liggéey bi di nuyu waa këram ak waa koñ bi yëpp di nuyu suñu xarit excellence Moustapha Diouf moom tamit nekk chargé de mission noonu nekk aussi bras droit monsieur Abdou Mbow honorable député président de la commission des lois à l'Assemblée nationale donc di nuyu kilifa yi ñu fi fekk ñëpp suñu xarit Maam Faye moom tamit di ko nuyu di ko ziar di ko wàcc waayam waaye comme niñ koy defee ndaje mu nekk rek dañ koy ubbee ak ñaan niñ koy defee saa su nekk ñu dénk yàlla suñu borom ndaje bi ñu commencé ko ci bismillah mu jeex ci alhamdulilahi rabbil alamin muslu ci seytaane li ñu tax a jóg yàlla nañ ci yàlla dimbali jàppale mbooleem ñi fi toog ñëpp seen yéene ak seen mëbët yàlla na ko suñu borom mottali bi jaahi taaha seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam naa dañuy jox genn kilifa yi fi nekk rek ñu joxe ñaan bu ñu ñaanee ñu door a jublu ci liggéey bi. di leen ziar di leen balwaat di ñaan jotaay bi yal na ko yàlla defal ñu jotaay jàmm ak salaam ni ñu ci duggee yéen ci génne alhamdulilah rabbil alamin ñu def Fatiha salaatul Fatiha ayatul Fatiha naas ñu ñaan yàlla li nga xam ne moo am kàttan ak doole. ñu def Fatiha salaatul Fatiha Fatiha naas li ñu def li ñu jëlee fi yëpp yàlla doole ñu. li ñu fi def lépp yàlla ko yàlla nangu. kinne mu ni kinne ñii ci koñ bi lii nga xam ne moom la ko Macky Sall def. mu ne lii nga xam ne moom la ko Macky Sall jox. ñun lépp la ko boole. koñ bi yëpp la ko boole. ndax kinne jàmbaar la. jàmbaar la. muñkat la. ni mu taxawee. muñkat la. muñkat la. te fonk na ñëpp. it kinne fonk na ñëpp. du romb nit mukk te nu ñuy. du romb nit mukk te nuyu ko. nit ñoom boo nee soxlaa da ngay am nooy doxee. nit bu amee soxlaam nag kon. tey ku gis lii. tey ku gis lii. di nga xam ni ki ne nelawul. da nga xam ni ki ne nelawul. yal na ko yàlla kattanal. yàlla kattanal te wéral ko. di ko ñaanal borom këram yal na ko yàlla. di ko ñaanal borom këram mu di Seydou Sané. ak képp koo xam ni ki rek bokk yaa ngi teew. ak képp koo xam ne teew nga ci jotaay bi ak ci bëgg a teew su ñëwagul. ku ni amin yaa ngi ci biir. ku ni amin yaa ngi ci biir. léegi nag comme ni ngeen ko xamee dañu bëggoon a jublu ci liggéey bi suñu paree door a joxe kàddu yi ñi ci war a sànni ay kàddu ñu sànni ko ci ndax bañ mu guddee ndax li ci am solo moom mooy comité yi dañu ñëw tey pour valider comité yi ñun nag ay commissaire politique lañ ñuy wooye président Macky Sall
waaw président Macky Sall moom mi nga xamante ni moom mooy njiital parti bi di APR moom ak Benoît Sambou mi nga xamante ni moom mooy le chargé des élections nationales au niveau de l'APR ak le coordonnateur départemental Augustin Tine ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ci zone ouest ñu mel ni zone est ñu mel ni ñoom Abdou Mbow ak ñoom Siradia ñoom ñëpp nekk ci APR ñooñu ñëpp dafa am ay commissaires yoo xamante ni dañ leen a tànn pour que ñu mën a valider comité ñun ñi ci la ñu bokk ñun ñu ngi tudd Mamadou Ndiaye donc nekk chargé de mission à la présidence chargé de communication du ministre d'État directeur de cabinet politique de son excellence monsieur le président Macky Sall nekk aussi conseiller municipal fii ci Fandène nekk ak Augustin Tine le ministre d'État yaakaar naa ñi ñëpp xam nañ ñu xañ na pour ñu xamul ñu mën a présenter pour ñu xam loolu di rafetlu bu baax seen teewaay yéen ñëpp surtout nag suñu kilifa ñu leen di jéggalu bu baax a baax ci xaar bi ndax ay mag boo leen toogloo rek amel nga leen ak donc ñu ngi leen koy jéggalu bu baax a baax di ñaan yàlla yal na yàlla yokk seen taxawaay yal na yàlla yokk seen wér yokk seen mën-mën te incha allah su ma xamoon ne am na njóobeen bu fi nekk moom ma indaaleel ko ceeb bu bari moom su ma ñëwaat dinaa ko sóoraale. donc ñu ngi leen di nuyu di rafetlu bu baax aussi vraiment teewaayu jigéen ñi di am contentement bu mag a mag ci seen teewaay bu dëgg yàlla di wax ni ñaari comité lañ war a monteel madame Sané. madame Sané dañuy dalal xelam di dalal xelu ñi ànd ak moom di dalal xelu tafaakoo que ni ñaari comité bi dinañ ko valider incha allah maanaam deux comités même bu ñu rappelé yëpp dinañ ko valider te buñ ko valider président Abdou Mbow du ko dindi Augustin Tine du ko dindi Benoît Sambou du ko dindi le président Macky Sall aussi du ko dindi ndax loolu dañ ñoo wóolu ba jox ñu liggéey bi kon ñun ñoo fi seen tànk ñoo fi seen loxo te lépp lu ñu def doy na leen kon jàpp naa ni Tafa boo demee na nga rendre compte président Mbow xamal ko ni ko vraiment waa koñ bi yëpp mobilisé nañ derrière madame Sané moom nag dane yàlla dafa dogal mu nekk suñu xarit suñu wëllëre ñu bokk liggéey bi lu yàgg te musu cee ñaawal dara yaakaar naa ni bi ñu xamante ba léegi est-ce que du maam fay moo tax sax ñu xamante waaye wax dëgg yàlla boobu ba léegi mu ngi rafet di lépp loo xamante ni ñu ngi koy yëngal ci danaan deema woo rek des fois dañuy dem ci benn ndaje sax da nga koy yërëm pour déplacement mais da ngay jékki-jékki rek gis ko loolu engagement la te engagement boobu na moom la ñu soxla te engagement boobu gis nañ ko ci yéen ñii fi toog ñëpp loolu dafa am solo engagement nit lépp lu muy dugg rek na ci dugg ak engagement loolu dafa am solo kon madame Sané ñu ngi lay féliciter di la wax ne sa ñaari comité dinañ ko valider incha allah léegi nag pour la forme dinañu rappel benn comité bi dañ ko rappel ñi ci des nag ñu ngi ci beneen comité bi comme day guddi bu ñoo guddal bu ñu rappelé benn comité bi rek dina inclure beneen comité bi li ñuy wax ci bii moo valable ci bële donc loolu rek lañ doon leeral mbooloo mi ku déggul sa tur ci comité bi xamal ni yaa ngi ci bi ci def te ñetti comité la war a doon benn bi daa matagul sax mais xalaat nañ ni balaa fan yi dina mat ñetti comité yi dina mat mais dañuy rappel benn bi ñi ci def incha allah ñu xaar donc loolu lañ leen doon yëgal léegi nag dañuy commencer rappel bi ku fi nekk rek na wuyu comme ça ñu mën a cocher turam xam ni mu ngi fi Fatou Diouf madame Sané Fatou Diouf nee na mu ngi fi Ndioro Diaw Babacar Diop Ñakumba Iradian Astou Tambédou Alaaji Bey Oulimata Sila doomam ma feebar d'accord mën nañ ko comprendre Maymuna Njaay Rokhaya Fall Khady Niang Soukey Mbay Khoudia Ndiaye daa feebar kooku daa mu gàmm Modou Mbaye Modou Mbaye dafa feebar kooku dañ koy comprendre Ndiaga Mbaye
Nguuji Jaañ Nguuj Jaañ Mayram Ba Mayram Ba Mayram nekku Banna Korea wàccegul Soxna Fay Fatou Sène mu ngi fi Fatou Sène Lika Ba Lika Ba Fatim Diène Mamadou Ndiaye Mamadou Ndiaye Bintaka Fatim Samb Aïda Ba ana Aïda Ba ñëwagul ñëw na Seynabou Thioune Demba Dia Seynabou Thioune ko sew daa ñëw Fatma Diop waaw non mag la non vraiment mag dañ koy ko Seynabou Thioune mag la Fatma Diop Ndey Thioune Ba Fatima Sall sama yaay d'accord Marie Sané mu ngi ci biir kër gi Omar Diop Aminata Soumaré Aminata Emu Soumaré Coro Mbaye Fatou Mbaye Mariam Diokou ana mu nekk Andala Diop Banna Korea mu ngi ñëw na Banna Korea daa liggéey danoo ñii danoo wàcce gu Jeynaba Si Jeynaba Mamadou Si xawma kii la Mam Si Jéenu mu ngi nii mu ngi nee taxaw Mouhamad Lamine Cissé Rama Fall day muur Fatou Lo nekku Mame Diarra Diop Khadim Diagne Ndeen Khadim la ñu wax Ndeen Khadim la ñu woo de Nogay Faye Nogay Faye Malamine Mar Lamine Mar kooku dafa liggéey Ousseynou Thioune wàccagul Nogay Diaw Nogay Diaw de lañ bind fii Diaw lañ bind fii Nogay Ndaw la lañ bind fii Diaw dañ koy changer Soxna Ndiaye Ndey Michel Sané Mamadou Diop wàccagul Banne Kanté Banne yëgoo ko sa mat na 35 daanaka li fi teew ëpp na 35 te dañ ni juróom fukki nit ñi comité bu ci nekk
comité bu ci nekk juróom fukki nit la juróom fukki nit yooyu dañ ñi bu fanweer nit ñi juróom teewee ci la ñuy door a mën a valider comité boobu te seetlu nañ li fi teew ci comité boobu sa ëpp na fanweer nit ak juróom te bu ñu limoon beneen bi dinañ am lu ëpp loolu looloo waral nañu sukkandiku ci loolu pour valider ñaari comité yëpp donc madame Taye dinañ la valider ko ñaari ko di la féliciter di wax ne comité bu nekk na dafa am bureau bi fukki nit ak juróom la am na coordonnatrice wala coordonnateur ak am na benn adjoint wala ki topp ci moom kii coordonné moom mooy coordonné activité yëpp comme ni ñu koy waxee saa su nekk am na ku ñuy wax office secrétaire administratif kooku moom daa war a mën a bind bon bu ngeen di def seen bureau Ndiaga Mbaye mii na doon ku mën a bind waaw daa war a mën a bind parce que mooy jël PV réunion yi bon moom mooy leeral aussi lu bare bari parce que bu dee réunion dafa am secrétaire administratif day teew jël réunion jël PV bu ko defee bu ngeen dajewaatee mën na def compte rendu xamal nit ñi fa nu yemoon bu ko defee ñu mën a évoluer donc moom tamit am na adjoint bu ñuy toftal ci moom am na koo xamante ni moom mooy denc xaalis moom mooy le trésorier ou bien la trésorière bu mu sant Diop kooku xaalis moom lañ koy dénk kooku moom la ñuy dénk xaalis lépp loo xamante ni soxla nañ ko coordonnatrice day coordonné ak waa bureau ñu dem mu jox leen xaalis bi par exemple tey bu ngeen amoon tey ay financement yu jóge faneen bu dikkee par exemple madame Sagne bu amee financement mu ñëw trésorier bi mooy denc xaalis bi léegi ba ngeen dajee ngeen xool naka ngeen di def xaalis boobu kooku moom tamit am na adjoint wala adjointe am na aussi ku ñuy wax secrétaire chargé des femmes kooku moo yor wàllu jigéen ñi kooku moom tamit war naa doon ku disponible ci jigéen ñi ku mën a masla ak jigéen ñi mën a waxtaan ak jigéen ñëpp donc comité bu ne da koy am kenn mënut a bokk ci comité bii nag bokk ci bële kenn mënut a yor ñaari poste aussi ci benn comité bi benn bureau bi ku ne benn poste rek nga mën a yor donc ñi bokk fii ñi nekk ci comité bi rek ñoo mën a bokk ci bureau bi ñeneen ñi bokk ci comité bi rek ñoo mën a bokk ci bureau boobu donc bureau bu ne dafay am comité bu ne dafay am bureau donc am na ku ñuy wax le chargé de la jeunesse kooku xale lay doon en général mën a waxtaan ak xale yi parce que xale yi aussi ñu moom mooy liggéey bi ëpp solo fi ñu toll nii war na mën a convaincre ay moromam xëcc ci leen ba dugal ci leen ndax bu ñu fàttalikoo aussi président de la République Macky Sall dafa andi ay mécanismes yu bari jagleel ko xale yi bu ci mujj moom mooy xëyu ndaw ñi yaakaar naa barke Demba Ndiaye gis nañu ni am na un résultat de plus de 102% de réussite ci xëyu ndaw ñi loolu nag li ko waral moom mooy ay politique yoo xam te ne état daf ko teg pour jàppale xale yi parce que aussi xale il faut ñu yee leen ci loolu jàppale leen teete leen jëme leen ci mécanisme yooyu moo xam ay projet la it su ko defee bu dee financement barke démb maa ngi koy wax démb maa ngi woon dans le Waalo def naa fa presque 3 jours boo fa demoon tey xale yi ay entrepreneur jeunes ay ingénieurs yu demee noonu agronome dañ leen a daggal ay suuf financé leen jox leen ay matériel agricole tey la ñu fay am ñoom bu ñu doon liggéey ci état mënuñu koo am loolu nag moom mooy entrepreneuriat jeune ak femme dafa baax nit ki liggéeyal boppam mu am ci lu koy suqali dafa gën muy dem di liggéey ci bureau bi sax te lam koy am du ko doy te jamono ji état mënut a jox liggéey ñëpp li mu mën mooy créer condition yoo xamante ni nit ki dina ci mën a jaar ba mën a am liggéey boppam loolu moom mooy entrepreneuriat loolu dafa am solo il faudrait que ñu jàppale jigéen ñi ñu mën a demal seen bopp ndaw ñi aussi ñu mën a dem ak seen bopp loolu nag vraiment ñuy jàppale ci xale yi madame Sané ñu jaarale leen ci yoon yi nga xamante buñ fa jaaree dinañ mën a jot ci financement yooyu jigéen ñi aussi nga jaarale leen yaakaar na tafaakoo mu ngi fi lu la ci lënt boo ko wooyee moom ak président Abdou Mbow nañ leen mën a jàppale ba jigéen ñi jot ay financement ñi war a am bourse sociale aussi ku ne xam na ni bourse sociale jigéen ñee ko tax a jug 25000 la war léegi président yokku na ko ba 35000 donc 3 mois yu nekk ñooñu dinañ am bourse boo xamante ni dina leen jàppale ci biir kër gi loolu aussi yaakaar naa ni law na ci biir Sénégal te jàpp naa ni agsi na fii donc loolu lépp jigéen ñee ko tax a jug am na ku ñuy wax responsable chargé des sages kooku en général mag lay doon boo xamante ni xale yi dinañ ko rus jigéen ñi rus ko ñëpp rus ko lu tëb bureau bi rek moom xañ na bu teewee waxtaan ak waa bureau bi bu xawee dëgër moom mën na décanter situation yi boo fi aussi bu dee am na ñu ngeen war a seeti waxtaanee ak ñoom moom am na ci loo xamante ne leen ci mën a gunge ndax mag en général dina doon ku ñu rus donc kooku mooy responsable chargé des relations avec les sages am na ku ñuy wax le chargé de l'organisation
kooku lu mel nii pare bu ñu organiser bâche lu ñuy ay chaise ay table lépp ci loxoom lañ koy teg moom mooy organiser ba ndaje mi taaru ndax moom tamit dafa am solo bu meeting amee wala rassemblement yi da nga ko koy yëgal ni ko war nañoo wut tant de car mu wut ay car bu dee ay t-shirt la mu jël ko xool nu mu koy organiser ak coordonnatrice lépp nag coordonnatrice mooy coordonné wala coordonnateur moo géré lépp seulement dafa am loo xam te ne foog ñu dem ñu détaché ko jox ko ay nit mais lépp moom la ñuy rendre compte parce que moom mooy la personne morale donc loolu aussi il faut ñu xam ko moom tamit am na adjoint après xam naa di ngeen defar bureau bi bu ngeen ci juboo rek lu ngeen ci proposé dañ koy nangu am na ku ñuy wax chargé de l' animation politique maanaam kooku dafa war a xam mbirum parti bi xam mbirum état parce que dañoo yor parti ak état parti bi fi nekk tey moom moo yor état te parti bi li état di def dafa soxal parti bi war nañu xam réalisation état bi lan la parce que état réalisé na lu bëree bëri ci Sénégal def na lu bëri bourse sociale yi wax naa ko espace yi nga xamante ni ak condition ak programme yi président teg yëpp pour dëkk yi pour jigéen ñi problème de société yëpp bëri nañu ku ne gis na li ñu def ci wàllu infrastructure gis na li ñu def ci wàllu social gis na li ñu def ci wàllu économique loolu ba Sénégal ba Sénégal wati musta am loolu lépp nag dañ ko war di ko waxtaane di ko xamal nit ñi pour que mais waruñoo nekk ñu ñàkk kersa jarul saaga jarul kuloo jarul xaste ñun am nañu un bilan boo xamante ni fu ñu toog wax ko yaakaar naa ne doy na waxtaan loolu lañ leen sant donc nañ koy def ci yar ak teggin waxtaan ak ñëpp xëcc ñëpp pour que ñu ñëw jàpp ci combat bi xeebuñu kenn bu leen xeeb kenn ndax benn carte jarul xeeb nan nga xeeb benn carte mu xañ la élection donc loolu dañ leen ci gën a yee ngeen gën a waxtaan ak ñëpp bu leen ni kii lii daa doy waar nangam dem leen sa devoir mooy nga ne wax ko parce que ku toog demoo ci moom rek ëllëg dinaan jiw ñëwul ci man kon maasa la leen dem ci ñëpp waxtaan ak ñëpp ndax bu jëy njëkkeet ñëpp a koy bokk yaakaar naa ndax fii benn lampe bu ñu fi defar koñ bi yëpp a ko bokk loolu dafa am solo am na aussi kooku moom tamit am na ku ñu wax secrétaire chargé des élections moom mbaalum élection daf ci am solo ndax élection dafa am avant pendant ak après ndax li ñu génn fan yi muy inscription yi kooku chargé des élections daf ci amoon rôle bu muy joué ànd ko coordinateur maanaam war nga mënoon a détecté ñi nga xam dañoo nekk ci kër yi war a am 18 ans ñëpp am carte d'identité nga waree na mën yóbbu ci commission ñu bindu ñi nga xam te dañoo laaj transfert ñu transféré leen fidéliser leen nag ba jour vote bi nga topp leen di waxtaan ak ñoom ba jour élection nga fexe ñu génn voteel si la nga fexe ñoom ñëpp ñu génn voteel si la fexe ba ñëpp génn voteel si la parce que loolu daf ci am solo am na dañuy teel yaay dem di naxtaan ak ñoom ba yóbbu leen ñu voté yow ñu voteel la ngay soxla bés ba na nga fexe ba ñu voteel si la ñen ñalee teewal ci bureau ba it moom da ko war a saytu ba ñu doon ñu xarañ ci mbirum élection ndax bureau yi léegi dafa doy waar boo yaafutee rek mën nañ la faa def musiba donc yooyu yëpp nañ ci bàyyi xel loolu moom mooy bureau bi donc ci lañ doon wax rek di bàyyi kàddu gi ak kilifa yi fi teew bu ñu amee ay kàddu ñu sànni ko bu ñu paree jox kilifa yi ñu ñaan balaa timis bu jot kon madame Fatou Sané dañ leen di delloo kàddu gi ngeen organiser seen. bismillaahi rahmaani rahiim maa ngi leen di nuyu yéen mbooloo mi ci teew yëpp di nuyu suñu kilifa yi fi teew macha allah waaye di nuyu commissaire Tafa Kon maa ngi leen di nuyu leen ñaanal jàmm di rafetlu nag teewaay bi macha allah ndax yàlla daf ñoo boole ki nga xamante ni mooy Kiné Diouf ci parti Kiné Diouf madame Sall yàlla boole ñoo moom ñu nekk ci koñ bi àndandoo di liggéey jàppale Daaru Salaam macha allah Kiné bi mu ñëwee Daaru fekkoon na Daaru am lu fi nekkoon waaye ba mu dikkee da koo dolli wàññiwu macha allah bi mu ñëwee Daaru am na koñ yoo xam ne dafa lëndëmoon këriis kon nag ngeen jéggal ma ngeen may ma kilifa yi ma taxaw ndax li ñu dégg bi mu ñëwee Daaru am na koñ yoo xam ne dafa fekkoon mu lëndëm ci ne da koo leeral ba mu leer nañ guddi la ñëw fekk ma ma tëdd mu ne ma jógal ñu vérifier Daaru Salaam bu lamp war a jour bi nga xamante ni lamp yi fi njëkk a ñëw guddi la ñu dem koñ bu ne ñu dugg ko ci Daaru Salaam yàlla def nag lamp yooyu ñëw ñu taal ko fii ci Daaru leer macha allah mu indee ci lamp
salaire yii ñu daalati ko ci Daaru Salaam ñun bu courant bi dootuñu ko yëg tubaar fa kàlla macha allah suñu poste de santé bee nga xamante ni lam fa def ci ay millions bari na bagage yu bari la fa indi. àndandoo ko jigéeni daaru yu baax yi nag gàcce ngaalaama yéen waaye gàcce ngaalaama madame Sané nelawul guddi nekkul bàyyi ñu lépp lu mu am bokk na ko ñun waa Daaru Salaam xale bu fi amul kayit yëkkati na ci poosu boppam dem lijjanti lay kayit dugal la école ku fi feebar dina jël ci poosu boppam jëndal la ordonnance kilim bii ci morgue bii ñoo ko fi indi gannaaw yàlla ak moom ak yeneen yoo xam ni sax man mënuma koo tudd macha allah kon nag dañ koy ñaanal yàlla lii mu sumb yal na ko yàlla àggale ci barke Seydina Muhammad moo xam ni mu bëgg yal na ko ko yàlla defal suñu borom kër yi dañoo am mbégte ak fierté bàyyi ñu pour ñu ànd ak moom dina bu ñu fëggoon xaaju guddi sax suñu borom kër yi dañ ko woon ndax si fulla ak fayda rek lay def waaw doxu ci da day caax ci fulla ak fayda ak lu suqali Daaru Salaam ki ne lu ñu ko jox day ñëw ni lii lañ ma jox teg ko ci taabal ji ñooy seet lu ñu neex ñu defe ko te am na ñoo xam ne tey suñ leen joxoon dara seen poos lañ koy def ba pare dikk ni lii laa am mais bu doon set sax da koy ñëw teg lan ngeen ci xalaat kon nag kàddu gaa ngi gudd ñi ngi lay sant di la gërëm gis nga ay góor nag nga àndal ñi nga xamante ni ñii ay góor biir lañu ndax fi mu ne nii ku ne ñëw na fi nga ni duma def fenn ci président Macky Sall laay yegg ñun président la ñu bëgg moom la ñu gëm yow nag yaay suñu président Macky Sall ñun kii la ñu am bëgg nag ñu jàppale ko suñ ko jàppalee ñun dañuy am wasalaam. lépp lu may waxee tam su ma jógee da ngeen ma ko jéggal ndax kontaante la ku mer manqué ku bëgg manqué li ne dama jëfee ndax bu ne Daaru Salaam tur bi dafa wuyu borom Daaru Salaam jàmm la li soxna si wax rek mooy li nekk kenn jóg ku yokkul yaa wàññee kenn bi mu ñëwee fii ci koñ bi kenn dafa yokk dafa waaye wàññiwul waaye nag kenn lu ma ne Seydou moo tax bu ko Seydou woon yemal fii doo dem du dem kon gàcce nga la may Seydou yàlla fay la yàlla la yàgg ci kanamu njaboot Daaru Salaam nag dafa ala doom yi ko sëñ Moussa daan waxee amul góor amul jigéen amul mandaw ñëpp benn lañu Daaru Salaam garabu senjañ la ba ngelawee lépp a yëngu kon waa Daaru Salaam yàlla ñoo fay nu leen ni nga waxee rek soxna kenn noonu la margo bee kilim bi moom moo ko fi indi man lu ma seede la te it am nañu ko xamante ne mag ñi kon kenn yàlla fay kenn li ngay def ci koñ bi yàlla na ko yàlla fay ba ñun ñëpp ñu teg suñu bët ba ni nga ko mën a partagé nga partagé ko noonu Ndiaye kenn lekkul bàyyiwul lu ngeen ko jox da koo seede ne ko madame Tane bi waxe ne te kenn fu mu taxaw njooromee taxaw na fa ak ndaw seen Ndiaye may mën na Ndiaye mais ñu tudd ko sama yaay muy sama soxna fu madame Tane taxawee rek njooro taxaw na fa ndeejaar taxaw na fa ak waa Mbayeen kon ak ñëpp kenn partagé yàlla na yàlla fay nu leen sunu mag yi nag sama mag yi muy Baye Modou Kane di mag mu baax di mag mu yiw di mag mu am sutura ak Baye Diallo ak Baye Diouf mii ak Alaaji mii kon yàlla fay nu leen yàlla mën na ko yàlla def ah barakan yàlla fay la baax itam dafa nekk bi dugal loxoom ci koñ bi ndax tey duma sa morom da jamono la duma sa morom du ay at jamono la maa la mag fuuf mais doo sama morom bu ma ko waxee mu du ko nangu dafa baax daa ñëw ma ne ko baara man di li ma bëgg man mooy fi nga fukk loxo man egg sama loxo man fa egg weer dee nga jox ma ñaar téeméer neex na lool waaye nga dimbale xale koñ bi ba kenn ku ci nekk am fu mu jàpp baara yàlla fay la baara def nga loolu kon Ndioro yàlla fay ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp
di gërëm ñëpp di sant ñëpp lii ñu bëgg yal na ko yàlla jàppale man Macky laa tey ak ëllëg doonte benn carte dong ma sànni ko benn carte dong ma sànni ko yóbbal ñëpp ñëw ba ñëw fexe na sànni loolu dafa Macky mooy li ma bëgg Macky mooy ba mu faloo ba léegi man maa ko sibar ku yaru la ku dal la ku teey la ku muñ la dégg mu xas benn li la mosuma dégg mu xas saa bu génn ne maa ngi taxaw di ko seetaan te maa ngi gis ma Macky la man Macky la nëbbutuma ci làqutuma ci man Macky la kilifa day yiw kilifa day teey kilifa dafay muñ te kilifa ñett la kilifa ak kilifa nga Macky kilifa la dana faj dana muñ Macky dana faj dana muñ ñëw kilifa nga kon Macky yal na ko yàlla eggale ci fa mu bëgg a egg ci ñun ñun ñu ko jàppal yàlla ko nuyu yàlla ko yàlla jàppal maire ne ñu jéggul bu baax a baax parce que affaire bi actuellement guddi na mais maire ne ñëpp waxee ci ñoom ba daaneel wax te ñun waa Mbayeen waxuñu dafay am lu mu wut parce que maire ne ñu ku ko xam fii ci dëkk bi xam ne ñun ñooy deuxième famille Passané mu baax nii Passané mu baax nii ñu koy fekk léegi ci biir kër gi daf koy wax ne ko waa Mbayeen ñooy sa deuxième famille mais lu baax li ñuy wax nii rek kenn mënu ci dolli dara parce que ñuy wax nañ lépp xanaa complémentaire rek ndax maire ki ne lu baax li muy def lépp jikkoom daf ko dàq tey jii bu fekkoon mi ngi def loolu yëpp ba pare boole ko am lu mu def dafa suñu ànd neex mais daf ko boole wàcc niveau nekk nit ku ëmb nekk nit ku dal nekk nit ku posé nit koo xamante ni décidé wul dara ñun lu ñu décidé rek maire ki ne loolu lay def ci gàttal di ko gisee loolu lañ def ah xam nga lu ma ci bëgg a complémenté lu ñuy fàtte ak li ngeen ma def ni pression bi presque doo xam li ngay wax mais koor gi ñun bu ñu umee koor ku ne xam na ne dëkk bi neexul mooy joxe ceeb yi mu nga ca suukar yi mu nga ca lépp lu ñu soxla ci koor xaarul état ci poche am lay génne di jox ñëpp te ku nekk xam na ni fii soxla nañu loolu ba pare mu jël sama yaay teg ko ci kanamam ak gàttal rek ah li ma bëggoon wax ñëpp mënu ma ko wax parce que ñu ma def pression di def nii rek xanaa bu xam ni rek sama yéene ëpp na li ma bëggoon a wax mais foog ñu wax ci moom parce que ñun amuñu droit ñëpp di wax ci moom ñu noppi ak leneen loo xamante ni dañ gën a yaatal incha allah jërëjëf. maa ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam di jiital nuyoo bi sunu kilifa yi fi toogoon léegi ak sunu yaay ñi nga xam ne ñu ngi fii di nuyu commissaire Ndaw Ndiaye moom mi nga xam ni tey jii moo fi sunu président de la république son excellence Macky Sall di nuyu mon frère et camarade de parti un homme engagé et très loyal envers le président muy Diallo ñëpp xamee ko commune ouest bu fa jógee ñëw ba fii cela montre véritablement que Macky Sall rek moo ko ñëw Faye mon frère et ami moom it di un camarade de parti ma koy nuyu di ko sant encore di ko gërëm ci taxawaay bi parce que Olof Ndiaye day wax boo nekkee ci mbir nit nga fekk ko ci wala mu fekk la ci da ca def loo ca deful boo toogee ci biir nit nga gërëm ko noonu laay gërëmee ñii di ko gërëmee madame Sané di wax ni rek bi koor gi commencé ba tey laa njëkk a génnaat moom xam na li muy wax événement yu bëri am na fi mais génnuma parce que yàlla dafa defoon ma xaw a jagadi mais madame Sané yàlla daf ñoo boole mu tudd Fat Diouf ma tudd Moustapha Diouf muy chargé de mission may chargé de mission mu bokk commune Est ma bokk commune Est mu bëgg honorable député Abdou Mbow mu bëgg honorable député Abdou Mbow ñu jël loolu yëpp dajale ko bokk fi nga xam ni tey inévitablement lu waay mënti wax di nga tudd yaram di nga tudd bëgg Sénégalam
di nga bëgg tudd taxawaayam di nga tudd socialam muy son excellence le président de la république Macky Sall loolu nag soo ko bokkee nit kooku sa mbokk la booy soox di dem ci mbiram war ngaa soox dem ca loolu moo ma yëkkati tey di leen wax ni nag Sénégal yéen a gis ni mbir yi tëddee ab góor da doon wax jëf ak wax mënta ànd da ngay wax doo mën a jëf wala ngay jëf doo mën a wax waxkat yi gis nañu fi ñu toll jëfkat yi gis nañu fi ñu yóbbu Sénégal muy son excellence le président de la République Macky Sall man nag dafa amoon kàddu goo xam ni dama koy bëgg di sànni parce que coow li jigéen ñi ñoo yor koñ yi ñoo yor kër yi ñun ay tafaakoo rek a nekk ci dëkk bi bu ñu xëyee sangu sol suñuy takk suñuy ceinture dem parfois dépense bi du mat ñaareel bi la njaboot gi di dundee wala la ñuy def xamuñu ci dara gis ngeen Sénégal dafa nekk ci ab croisée de chemin ci comportement yi ñu gis ndaw ñi di ko yor président wax na fi ndaw ñi dégg naa leen créer xëyu ndaw ñi mon frère mi ngi koy wax léegi ñu am ci li nga xam ne dépassé na li nga xam ne moom lañ doon xaar ci xëyu ndaw ñi ñu am ci 102%. kooku su waxee jigéen ñi war nañ koo déglu mag ñi war nañ koo déglu mais personnellement ndaw ñi nañ ko déglu am réew ku ko bëgg a jiite doo ko taal ba pare pour yor ko am réew ku ko bëgg a jiite di nga wax ju rafet ba ëllëgee bu nit waxee wax ju ñaaw nga mën koo teg ci yoon te président de la république noonu la opposé woo noonu la yoree réew ni mu leen ko waxee sànq ñi nekk ci dëkk bi ñun góor ñi ku ci police gaare suñ bundu kër di jël si say doom da nga naan san yaay ji nday ji kaay wuyu sa doom a ngi nii donc jóg leen ngeen wax ak seen doom yi la sëñ Mansour waxoon xale bu lekkul nelawul dafa war a jàngi jàng nag du jàng école rek mën ngaa jàngi alxuraan mën ngaa jàngi métier mais yow sa téléphone nekk ci réseaux sociaux yi sa moroomu baay bu wax nga saaga ko def sa vidéo di xas di wax ku la neex loolu dafa jeex ci réew mi yéen ñëpp constaté ngeen nit ñoo xam ne dañuy toog ba mu yàgg ñu ñëw ba sa biir kër fëgg gendarmerie ñëw jël si la yóbbu pour ngeen bañ cee yegg waxtaan leen ak njaboot gi Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar am nañu ñetti alternance yoo xam ne lépp ci jàmm la xewee am réew am sos taxawaalu guddi dem fu sa njaboot yëgul du ko yor li koy yor mooy li son excellence le président de la république def woote ko muy concertation woo ñëpp ne leen ku bëgg réew mi ñëw leen ñu waxtaan ñu xool nuñ koy doxale kàddu yooyu laa bëggoon a sànni di remercier encore une fois di encourager madame Sané mi nga xam ni sunu mag la sunu kilifa la muy doon ku responsable ku am engagement ñu xam ko ci politique bi wanewu ci ñàkk fayda jaxasewul kenn taxawaayu ci taxawaay boo xam ne bu ñu nit ñi wax bu ñëwee ñu noppi kooku bu fekkee Daaru Salaam la jógee ñun dinañ ko feddali waa Daaru Salaam xam leen ni yabal ngeen ku am fulla ci ñun ku am personnalité ku am dignité donc madame Sané ñu ngi lay sant di la gërëm en tout cas au nom sañ naa koo wax di coordonnateur départemental Augustin Tine ak ki nga xam ne mooy le porte-parole adjoint du parti muy honorable député Abdou Mbow nous vous félicitons nous vous remercions nous vous encourageons salaamaaleykum wa rahmatullah di ziar ñëpp di àggale wax ji nga xamante ni moom la fi mag ñi wax rek magi koñ bi ñëpp li ñu wax rek comme mag ñi tënk na rek dañ koy gàttal man li ma ci dolli mooy maire ki ne
xale yi nga xamante ne dañu nekkoon si koñ bi di sëri sax moo ngi ci seen loxo moo ngi ci loxoom te bu amee li mu bëgg ñëpp dinañ ku xëy di nga am loo xëy góor ak jigéen lu mu yëkkati mooy ne ñëpp am liggéey ci loolu lay dox ñun ñoo ngi ci ginnaawam tey ak suba ñoo ngi ci Macky Sall tey ak suba maire ki ne ba keroog muy bàyyi politique ñoo ngi ci maire ki ne ak Macky Sall wasalaam. nuyu Moustapha Diouf Tafakou nuyu Fatou Sané Dine Diouf am Sané bien sûr Ndaw maa lay nuyu maa xëy maa lay nuyu am mbégte tey ñëw fii ci Darou Salam ci invitation wu Dine Diouf di monter ay comité dafa xaw a gudd rek mais li may bëgg wax mooy ñaar wax ak ndaw ñi wax ak jigéen ñi wax ngeen ko président de la République dafa lancé li nga xëyu ndaw yi barki Demba Ndiaye ñu am ci 102% de réussite kon ñu am yaakaar ne ci liñ jëm xale yi nañu gestu dem xam mooy xëyu ndaw yi lan mooy xëyu ndaw yi bu dee Thiès bu ñu demee boor stade Maniang Soumaré entre fi douane bi nekkoon am diggante total bi foofu la xëyu ndaw yi nekk mooy pôle emploi bu ñu fa demee lépp luy concerné ndaw mën nañ ko faa fekk bu dee ay liggéey yoo xam ne du liggéey bu bëri liggéey bu ndëgëndiku la buy fay 100 000 francs am na fa dafa xëy dem bindu ji bu dee formation am na fa bu dee financement am na fa dafa ko wax na ko léegi ndax xale yi génn kër yi ndax xale yi outil métier xale dafay formé wu ji waaye toog ci daal garab yi naan ataay naan dëkk dafa métti dafa naqari dëkk bi naqariwul dëkk bi méttiwul soo bëggee formé wu président ne la mën naa la formé doo fay dara soo bëggee jàng métier moo la mën naa la jàngal métier doo fay dara waaye nañ ko waxante dëgg ndax xale yi gën a crédit outil métier soo bëggee financement mu ne kaay ma financé la demal DER mu financé la mais lan la xale yi bëgg jigéen ñi mooy leen boo bëggee financement mu financé la boo bëggee formation moo formé la dem leen xëyi ndaw yi foofu ma leen di wax foofu pour jigéen ñi la ak xale yi tey suba maa ngi koy diggante Fatou Diouf nee naa ko boo amee GIE am registre de commerce am sa NINEA boo demee foofu mën na la may formation ci 3FPT bañ ca jógee DER mën laa financé mais kon lan lañ bëgg mais réew maa ngi dox réew mi neexul de dafa cukk yokk ci waaw neexul la yem ci dafa cukk loolu mooy dëgg ah dafa cukk laa wax réew mi ndax li président def pétrole war a ñëw gaz war a ñëw te exploité duñ ko te xaalis pétrole ak xaalis gaz dugugul ci li président réalisé muy BRT bi muy TER bi muy tali yi muy pont yi mais dama ne pont Rosso bi pont Gambie bi pétrole bi gaz bi tali yi bëri ku ne wër na ko président bu ne jaar na fi ci Macky la tombé. nañu waxante dëgg moo war ay gaaf comme dig nañu waaye Macky fi ne dama ne nañ waajal dama ne la waxuma la lépp ku rafet maa ko fàtte woon dama ne la réew mi neex na ba pare na gaa yi préparé laxasaayu Macky Sall lu mu coupe ñu baatre fu mu ñu joxoñ fan la ñuy xool te ñun dañ koy ñaan bu bëggee bu bëggul yëpp ñun ñoo bëgg a wañ loxoom ne ko 2024 incha allah na laajaat beneen ñu dugal ko jox ko te lu gën a yomb incha allah jërëjëf sax naa ñu gën a ñëw. bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bi ñu santee suñu borom di julli ci sang-sang yi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ngi nuyu suñu kilifa yi fi teew di nuyu waa Daaru Salaam yëpp waaye nag di beral nuyoo sama mbokku jigéen ñi ndax benn lam du yëngu man lu ma mën waa Daaru Salaam a tax sant naa leen gërëm naa leen kontaan naa ci yéen lu ma mën yéen la fu ma egg yéen a ma fa eggale benn lam du yëngu suñu waajur yi tamit jàppale ñu lu ñu def ñu ngi ci nekk ak ñun suñu doom yi bu ma limee damay juum waa Nasrullahi maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm maa ngi gërëm waa koñ bi man munuma dara amuma dara yéen la waaw bu ma jógee ngeen jóg bu événement amee su ma gaarewul kaar sax dañuy mer lu ma mën a gaare ci kaar ngeen feesal ko kon man dama leen di sant dama leen di gërëm tey nag dañoo woote di sant suñuy comité pour jàppale le président Macky Sall son excellence pour un second quinquennat di ñaan yàlla nag fal ko au premier tour may woo nag sama mbokku jigéen ñëpp di tàllal loxo képp koo xam ne yaa ngi ci biir Benno Bokk Yaakaar ak koo xamante ne ñëwagoo nga ñëw ñu ànd bokk ndey bokk baay joxante loxo jàppale son excellence le président Macky Sall suñu doom yi xale yi
maa ngi leen di woo ñëw leen fi la liggéey bi ne fi la jàmm ji ne fi la yaakaar gi ne ànd leen booloo leen bokk leen ndey bokk baay ba loolu lépp wooyee nag man dara ñorumal dul Daaru Salaam guddi guddi daaru lu ma am daaru laa koy indi yéen waa daaru sant naa leen gërëm naa leen suñu commissaire yi ndaw maa ngi lay nuyu maa ngi nuyu sama frère Moustapha Diouf di nuyu sama frère Mouhamed Diallo di nuyu sama frère Ibrahima di nuyu képp koo xam ne rek toog nga fi di nuyu sama doom yi nga xamante ne ñooy suñu journaliste yi Abdou Aziz maa ngi lay nuyu bu baax yow bu ma la gisee sama yaram day daw ndax ba may waajal comité bii sa papa di suñu délégué de quartier dafa ñëw indi identité ne ma bind ma ca kaw tey yàlla dogal fekkewu ko kon fa mu tëdd yàlla na doon te aljana ya gën a kawe sant naa leen gërëm naa leen damay bañ a guddal ndax ndaw dafa woor du ma tëj mukk nag te nuyuwuma suñu coordinateur départemental le ministre Augustin Tine su ma ko nuyoo rek nuyu naa Thiès yëpp maa ngi sant ñëpp nag di leen gërëm di kontaan yal na yàlla sàmmal ñu boppam yal na yàlla may ñu wér yal na yàlla may ñu ndam yal na yàlla yëkkati suñu président ba lépp li nga xamante ne namm na ko ci réew mi yàlla may ko mu eggale ak sagoom maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamualeykum wa rahmatullah bu baax kàddu yi fi yëkkatiku yëpp donc ñu ngi leen di jaajëfalaat ñu sant yàlla bu baax a baax ndax li ñu taxoon a jóg suñu borom mottali na ko ci jàmm yàlla dogal na validé nañu ñaari comité yi nga xamante ni moo fi nekk ñetteel bi sax mu ngi naa ma dina mat ba ëpp loolu sant yàlla la day wane ne rek waa koñ bi wax dëgg yàlla adhéré ngeen ci politique bu président Macky Sall waaye adhéré ngeen ci doxalinu madame Fatou Diouf mi nga xamante ni moom moo ko fi teewal di jaajëfal bu baax ñi fi jël kàddu ñëpp ñi nga xamante ni ñoo fi jël kàddu ñëpp muy kilifa yi di jaajëfal bu baax soxna Ndioro Diaw war a dayal kàddu gi rafet na di la remercier sa engagement à côté de madame l'excellence madame Sané dëgg-dëgg ci li ngeen wax aussi loolu xañ na saabu mënul fóot boppam te ñun bu ñu fi ñëwul woon ngeen wax ko nga wax ko xañ na ñu duñ ko dégg te yàlla dafa dogal moom mi xam na li may wax ñun lu ñu ci yëg kilifa yi dinañ ko yëg incha allah parce que soo amul lenn lu ñuy nëbbal doomu aadama ku fi liggéey bu ñu toogee kilifa dañ naan leen diw mii liggéey na diw mii liggéey na moom xam na li may wax bu dul benn du ñaar man su ma toogee ay ministre d'État ñoom ñëpp dama leen di rendre compte ci li nga xam te ne moom moo fi nekk donc dafa am solo wax ngeen ci éclairage bi mu fi jàpp wax ngeen ci morgue bi li nga xamante ne moom moo di climatiseur bi wax ngeen ay appui yu mu defal poste de santé bi wax ngeen ci lampe solaire yooyu yëpp jël nañu note ak état civil bi li mu jàppale xale yi yooyu yëpp vraiment donc mu doon ay action yoo xamante ni damay wax chaque jour ni leen politique politicien ñi koy diaboliser dañ ko xamul ndax fi ñu toll nii ku fi am ordonnance doo xalaat kenn ku dul politicien ku fi am ku sa doom kuñ ci teg ci yoon politique maa ngi nii tribunal laa jub lii pour dëggal li Moustapha Diouf doon wax léegi rek kuñ fi jàpp sa doom nga ne naa seeti politicien ba ku ci am problème mu dépense doo ku ci am gàmmu ak leneen politicien ba ngay seeti kon politique ajjanaa ngi ci yàllaa ngi ci politicien bu demul ajjana ma ni kenn du dem ajjana ndax yittey nit ñi ci lay xëy ci lay gont te li mu ciy investir amu ko ci ñii xam nañ li may wax da ngay jël sa da ngay feebar mu ngi ni dafa feebar mais mënut a tëdd kenn da ngay am sa yittey bopp dagg ko ndax yittey nit ñi loolu il faudrait que nit ñi xam loolu aussi du question que madame Sané nekk na chargé de mission ñu ngi koy fay mais la ñu koy fay jëriñu ko dara par rapport ak li muy investir du am retour d'investissement donc il faudrait que ñu xam loolu donc madame Sané dañ la ciy remercier vraiment di la féliciter di jaajëfal bu baax mboolem ñi nga xamante ni aussi vraiment ñoom ñoo fi jël kàddu ñëpp Moustapha Diouf ñu ngi lay remercier vraiment ci li nga indiwaat ñu waxtaanaat ak njaboot gi waxtaanaat ak njaboot gi yee leen ba ñu mën a dellu si dugg ci li nga xamante ni moom moo di liggéey bi di jaajëfal mag ñi nga xamante ni wax dëgg yàlla am nañu reconnaissance ci li nga fii def yooyu yëpp donc dinañ ko àggee kilifa yi incha allah di jaajëfal monsieur Barakan moom mi nga xamante ni li muy def aussi jàpp naa ni
mairie bi la fi wuutu donc administration la fi wuutu ndax ku jàppale benn jeune rek jàpp nañ ni yaa ngi jàppale état ci création d'emploi loolu dafa am solo ndax ku xëy jël benn jànq sa kër rek créer nga emploi ku jël ab jànq muy liggéey sa kër nga di ko fay loolu création d'emploi donc ñu ngi leen ci jaajëfal yéen ñëpp kenn ku nekk ak ñi mel ni moom di rafetlu bu baax vraiment li nga xamante ni madame Sané wax na ko fi moom tamit def ci témoignage bu rafet ci waa koñ bi ni ngeen ko soutenir ni ngeen ko jàppale ni ngeen ko taxawoo saawu événement bu jot aussi ñun gis nañ luñ ko jox da koy xeeb boo ne ñaari kaar mu ne ay sama waa koñ moom loolu vraiment loolu yéen la du moom ndax wax na ko léegi benn lam du yëngatu kon bu amee doole buñ ko fulaalee bu ko président yéegee yéen la li mu fi indi yëpp yéen a ko taxaw ba mu mën a taxaw feneen laaj ñu jox ko pour mu indi ko lu ngeen ko gën a taxaw nag yàlla da koy gën a dooleel muy gën a mën di indi parce que loolu aussi daf ci am solo politique addition la ki am mbooloo ñu gis ko mbooloo ma takkatoo doon benn say topp ko lu mu laaj dinañ ko indil incha allah te loolu yaakaar naa njariñ la loo xamante ni waa koñ bi yëpp dinañ ci am njariñ donc ñuy remercier bu baax vraiment li nga xamante ni moom la wax léegi ak appel bi mu woo ci jeunes yi surtout ni nañu ñëw pour ñu offrir au président Macky Sall un second quinquennat c'est important ndax président Macky Sall saagawul kenn xasul kenn liggéey la nekk yaakaar naa ni li mu fi def ci ay tali tabax ko ci ay hôpitalu Touba bee ñu ngi commencé nañ hôpitalu Tivaouane def nañ fi ay hôpitaux yoo boo demee Kédougou hôpitaux yoo xamante ni yu mucc ayib la xaj na ku toog fii doo xam mais ku dugg àll bi am na dëkk yoo xamante ni tey ku yeewoon seeni borom ni leen dëkk bi dina am courant waxtu wi ci PUDC da nga naan déedéet ku ñu leen waxoon dinañ am ay yoon yu leen di yóbbu dem ak dikk da nga naan déedéet duggal ci àll bi amul benn dëkk booy dugg léegi ay suuf di la sonal bareetul loolu lépp nag président Macky Sall moo ko liggéey ndax bi mu dikkee dari liggéey bi duma ko yemale ci dëkk yi dëkk yu mag yi ku ne ko da nga am sa programme tey Promoville ak yu demee noonu am na ay dëkk yu mag yee ko moom mais dëkku àll yi ku ci dugg xam ne vraiment président Macky Sall liggéey ñun ñu dëkk ci àll bi sentir nañu bu baax wa inégalité loolu la doon xe équité dafa am équité bi mu doon wax dafa lu mu réaliser la ci loolu président Macky Sall moo ko def jigéen ñi taax yeeg jigéen ñi kaw gi ñoo yam léegi da ngeen di sañse suñu jigéen ñi dañuy sañse bu ngeen toogee fii taal lampe ñoom ñu taal lampe bu njëkk amul woon rêve la woon ñu ngi naan seen glace di taal seen i ventilo te loolu amutoon léegi nag grâce au président Macky Sall dama leen jox exemple bu gën a ndaw rek muy Fandène gii ma dëkk commune de Fandène bi ñu ñëw en 2012 lu mat juróom-ñaari dëkk dong ñoo amoon courant ci lu mat juróom fukki dëkk tey dëkk yëpp am nañu courant loolu président Macky Sall rek moom moo ko mën kon jàpp naa ni kooku war nañ koo gën a jàppale bari na liggéey lu ngeen di gis biir Thiès actuellement nii programme président Macky Sall la mooy pavage yi ngeen di gis maire canalisation yi ñuy defar yëpp programme Promoville la yoo xamante ni président xoolul maire bi ànd na ak moom mais askan bee ko ñor moom xoolul ko ànd ak moom ak ko àndut ak moom buy def day defar askan bi ndax jàpp na moom mooy président Sénégal la ko war ci commune bu mu gagné moo ko war ci commune boo xam te ne dañ ni sax opposition la nekk looloo waral ngeen gis liggéey bi nekk biir Thiès fu ngeen tourné ay chantier la loolu lépp projet président Macky Sall la te mënoon na koo bañ a def mais moom du koy fayantoo ndax dafa bëri yërmande ku yërëm askanam la kon yërmande boobu mu am moom la ko suñ borom di fay saa su nekk muy gën a jëm ci kanam ñi koy xeex di gën a dellu ginnaaw donc ñu ngi gërëm bu baax Tafa Diouf décrire na moom tamit comportement jeunes yi kon waajur yi nañu waxtaanaat ak xale yi ni mu ko waxee donc day loo xamante ni li ma wax sànq da ngay wàcc sa doom mu dem xas jàmbur kooko porté ko plainte ñu arrêté ko nga ñëw ci madame Sané ni ko wool ma Abdou Mbow mu jàppale ma ci wool Augustin mu jàpp ci loolu dafa doy war xale bu jigéen bi ma doon defal interview démb ba léegi mu ngi section de recherche ab xaritam naam lam def jaaduwul jël na ay photo yoo xamante ay photo bopp la mu yónnee ko xaritam xarit ba daal di koy publier ñu arrêté ko ci mais am na loo xam nit ki yaa ngi koy def ci danger la ñàkk xam-xamul bi muy def xamul woon ni loolu dina ko ci fekk ci xawma kaf la ko jëleen waaye tey lu doon na lu sérieux kon nañu yee njaboot gis nga yoon dafa sew li ngay xeeb moo lay dugal barka démb gis ngeen journal ki ñu tëj ci ñaar téeméer ak juróom fukk kon dara jëlu fi xeeb te jamono ji ñu toll nii loolu yaa ngi xeeb xal mu lakk sa dàgg kon nañu yee suñu njaboot ci ñu am ay comportement yu responsable ku ci xëy nañ la yedd yee la ndogal nag kenn mënu cee mucc ndogalu yàlla kenn mënu cee mucc waaye lu baree bari jamono mën nañ ci mucc nañu yee gune yi ñu delloo si waat seeni xel comme ni ko Ahmed waxee léegi projet yi bari na
président Macky Sall nee na boo jàngul amoo métier ñëwal ma formé la su ma la formé ba pare financé la nga demal sa bopp mais loolu ban président moo ko mus a def sa waay wax na ko léegi projet yaa ngi fi soxna si ku sa doom bëgg bu demee fee dinañ ko teg ci yoon amul benn étude de projet booy def ñu laaj la xaalis da ngay indi sa xalaat ñu jàppale la teg la ci yoon financé la nga ñëw di fay am na ñu financé bu yàgg ñu ngi fay am na ñu nekk en cours amul corps de métier bu amul financement artisan yi am nañ ligne de crédit jigéen ñi am ngeen ligne de crédit jeunes yi am nañu ligne de crédit baykat yi am nañu ligne de crédit kenn ku ci ne am na ligne de crédit yoo xamante ni tey maa nga ay artisan yoo xamante ni ay sculpteur la ñii di defal ay dàmba ñii di dàmba ay mbaxana financé nañ leen ñu ngay liggéey di remboursé mais boo toogee fi nga toog rek naan neexul doxul ma ne du dox ci yow ba mukk am na ñoo xamante ne duñ ñu doxul ndax ñoom tey ñu ngi ciy tedd la ñuy am ñu ngi ciy fay di ci dundal ay njaboot di ci teral ay nit te loolu moom mooy li am solo donc dañuy tënk wax ji foofu rek di gërëm ñëpp wax dëgg yàlla di sant ñëpp di ñaan yàlla na nu yàlla boole yërëm yàlla na yàlla jàppale président Macky Sall may ko wér ba mu àggale mandat bi yàlla mayat ko mu gañewaat au premier tour au soir du 24 février 2024 ñu ne oo la ne président Macky Sall gañe na bu ko defee lépp gën a yokk incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh آمين يا رب اللهم صل على سيدنا محمد آمين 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 ناصر الحق بالحق آمين والهادي إلى صراطك المستقيم آمين اللهم آمين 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 يا رب اللهم آمين نسألك تسليم بالقضاء والشبر لدى البلاء بالمصطفى نسألك تسليم بالقضاء والشبر لدى بالمصطفى آمين نسألك تسليم بالقضاء آمين والصبر لدى البلاء بالمصطفى آمين نسألك تسليم بالقضاء آمين والشبر لدى البلاء بالمصطفى آمين يا رب نسألك تسليم بالقضاء آمين والشبر لدى البلاء بالمصطفى آمين يا رب maa ngi lay ñaan ci barke Seydina Muhammad صلى الله عليه li وسلم nga ci daan xam nga ko yow yàlla آمين Cheikh xam na ko yàlla na ko yàlla nangu آمين يا رب gën sa fa sabit ko xam nga sabit mo tek ak sa آمين wa ali آمين يا رب آمين إياك نعبد وإياك نستعين آمين إياك نعبد وإياك آمين إياك نعبد وإياك آمين يا رب إياك نعبد وإياك اللهم آمين إياك نعبد وإياك اللهم آمين إياك نعبد وإياك آمين إياك نعبد وإياك اهدنا صراط المستقيم أنا يلا بسم الله آمين يا رب آمين آمين ما كسال تكا وكا